ثم الحمد لله الذي علمنا بما كلفنا ولم يكلفنا إلا ما استطعنا ثم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله أمين الله نور الله الهاشمي سيد الوجود وعلم الشهود السبب في كل موجود صلى الله عليه وعلى خلفائه الراشدين المهديين وعلى أزواجه الطاهرة أمهات المؤمنين وآله وصحبه وسلم ورضي الله عن شيخنا ومولانا أبي العباس أحمد التجاني إمام الأولياء محط المزايا سهل سجايا مقيم الزوايا أملأ كاس سقيا أبرد قلب ريا أسرع طريقة سعيا لمن يسعى في نيل عليا أعلى المكانة من ثريا وعن جميع خلفائه خيار البرايا رضوان الله عليهم أجمعين أما بعد mbokk yi seen mbokk Ousmane Sylla Kaw Kaw moo leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xamee ne nii ñoo organiser lii ndax lu mel nii ku dut kilifa mënoo ko organiser ñi ngi jërëjëfal bu baax nag waa Taïba Mbayeen yëpp di leen sant bu baax a baax ci yëg gu ñuy yëg te ñun ñu xam ne bépp doomu aadama bu yàlla bind rek bëgg nga ku la yëg fekk nekkoo di sàcc rek moo bëggut ku ko yëg léegi nag yëg gi ngeen ñu yëg moo waral ngeen tuddee ñu bis bi loolu xam nañ ko waaye du xam-xam bu doon xam-xam la rek ñun raage yëgguñ ci kon bu fekkoon ne xaalis la itam yëgguñ ci bu doon ne mbaax la itam séenaguñ ko kon daal ñun bi ngeen ñu tuddee bis bi dañoo jàpp ne rek yëg la rek yëg googu ngeen ñu yëg nag yàlla na yàlla yëg leen yëggu ko gën a kawe yàlla yëg leen yëggu ko gën a foor ci barki Seexna Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu waaye ñi ngi jagleel nuyoo bu baax a baax nag Seydina Aliou Mbaye ibnu Maolana Cheikh Mouhamadul Xaalim Mbaye almarhum ñi ngi koy nuyu bu baax a baax di ko wàcce waayam waaye di nuyu sëriñ si nga xam ne ni ñoo jugee ñeseen di suñ sëriñ yu tedd yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax ziyaara tastimdaadin wa taalluqin wa tabarrukin minhum bi jaddihim Maolana Xalifatul Haaji Muhammad ibn Abdullahi Ñas ñi ngi jërëjëfal nag bu baax a baax ndawi Taïba Mbayeen yëpp ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax a baax a baax ñun nag xam naa ne sama diggante ak ñoom mënuma ci wax lu bari lu dul daal mooy ne bég naa kontaan naa sawar naa ci li nga xam ne nii moom ngeen ma defal muy comme teraanga boo xam ne nii gisuma ne teraanga gën na koo rëy bi may ñëw nag maa ngi ànd ak samay wóllëre ak samay am di jàmm kii ma toog ak muy al imam Moustapha Ka dëkk fii ci Mbuur di borom xam-xam bu baax waaye ànd ak Seydina Babacar Siis ak ay mbokkam sëñ Mamadou Diouf ak ñi ànd ak waaye ànd ak sama xarit Saïd Diop ak suñu safoor Babacar Ba ak Seydi Mahamadou Xaali Guèye mii ñooñu lañ ànd teew fii nii ak sama mbokk Jimba Siise ñoo ñëpp ñi ñëw fii nii ndax fekkee si rek tiyaaba ju fi nekk ndax xam nañ ne yéen lépp lu ngeen wootee ku fa ñëw da nga fa jëlee tiyaaba ndax sikkarkat yi doon sikkar nga teew ci jotaay ñu sikkar yàlla boole la ci ñemi puukareewul loolu rek jar na teew ci jotaay bu dul dara moo tax damay wax toujours ne ñi nga xam ne ni ñoo nekk garantie bi gën a rëy ci kaw suuf mooy sikkarkat yi ñi nga xam ne ni yadkuruna allaha dañuy tudd yàlla ndax suuf si bu demee ba sikkarkat amatut fi dund dootut fi mën a nekk ndax booba suuf day mer ndax amatut ñuy toog ci kaw suuf di sikkar suuf lépp lu muy génne day wex bu génnee pom day wex ba doomu aadama du ko mën a lekk bu génnee ceeb day wex ba xar du ko mën a lekk bëy du ko mën a lekk nit du ko mën a lekk ndax lan suuf daf koo génne ci anamuk mer amatut ñuy sikkar même banaana boo ko jiwoon di ko roosee ndoxum suukar itam bu saxee du saf dara lu dul wex xat ndax amatul ñuy sikkar moo tax nag feeg ñu ngi am ñuy def jotaay yi di sikkar bi mooy doon garanti ne kon àddina day continuer di fonctionner ñuy continuer di dund waaye bu demee bu amatul ñuy sikkar rek mooy ne yowmal xiyaam taxaw na àddina tukki na loolu la maam Bañes waxoon ne ida lam yakun man yadkurullaha zalzalat zalazilu taatin wa naadal muaddinu ca nuunu yàmba te wax nañ ne am na benn rab bu nekk ci géej ñi koy tuddee al axtabut ci seen sikkar yi moom si lay dundee al axtabut benn rab la woo xam ne ni mu ngi dund ci biir géej gi yàlla da koy defal mu nen lu mat 200,000 nen maanaam 200,000 nen loolu lay nen benn yoon nag lay nen du ñaar 200,000 nen yooyu su ko nenee bu góor bi nga xam ne nii moo koy tëb pour mu mën a nen ci sikkar yi nii seen sikkar yi day dugg ci biir suuf si day xotti suuf si di dem ci géej gi moomu lay duñu moom al axtabut bu góor bi sikkar yi nii si lay dund bu ci istimdaad yi tëbb ci ba pare si lay door a jàkkaarloo ak bu jigéen bi booloo ak moom boo seen sëy nag du am laalante maanaam jëmmam du laal jëmmam daf koy tëbb seen sikkar yi nga xam ne nii rek moom lay taataan moo tax sikkar yi nu mu gën a amee doole mooy gën ci moom
bu ko joxee bu jigéen boobu mu def ko ci biiram téye ko juróom benn weer bu ko téye juróom benn weer daal di nen lépp ci benn bis muy ñaar téeméeri junnee nen mu bóof ko fukki weer mu toj bu jigéen ba dee ñoom ñu continuer nekk ñetti weer ci biir géej gi yàlla da leen a may ay calories yu bëri yoo xam ne nii mën na 70 calories yoo xam ne moom la ñu nëbbatoo ci géej gi pour ñu mën a continuer di dund ba am ñetti weer door a mën a féey loolu nag yàlla mu ngi leen di dundalee ci seen sikkar yi ñooñu bu sikkar yi amatul te rab wu mag lay doon yàlla defal na ko lu mat 240 gémmiñ ñaar téeméeri gémmiñ ak ñeent fukk la am te rab la woo xam ne nii lu mu gàtt-gàtt dana mat fukki mètre ak juróom-ñett te seen sikkar yi nii si lay dundee bu sikkar yi amatul dootul nenati dootul boofati dootul defati dara moo tax kon ñii sikkar daal duñ leen wax lu dul jazakumullahu anna xayran yàlla na yàlla fay leen yiw ñun nag am nañ mbégte kon buñ ñuy woowee ci jotaay boo xam ne nii jotaayu sikkar la rawatina jotaay boo xam ne nii itam wóor nañu ne jotaayu maam Khalifa Niass la radiyallahu anhu mi nga xamee ne nii li ngeen di def moo nekkoon mujjub mébétam ci àddina mooy dajale ay xasaayid yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax leetar bi mujjee bind nga xam ne nii li nekkoon sàkku téefam bi gën a rëy ci àddina mooy mu móol xaatimatu durar ala uqudil jawhar fi madixi sayidil basar nga xam ne ni mu ngi bindoon leetar boobu waa Caameen Waalo di ci sàkku loo xamee ne nii mooy tax ñi mën a móol téere boobu loolu mu ngi ko defoon 1958 le 17 mai bi nga xamee ne ni yàlla dogal na avant loolu di dajee pour ñu mën koo móol 1959 si la génn àddina loolu mu ngi tombé woon ak ci ati gàddaay gi 1277 ci weeru korite ñaar fukki fan ak juróom-ñett kon sàkkuteefam bi gënoon a rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dajale ay xasidaam mool ko loolu nag yàlla dogalut ko ci dundam comme ni mu ko bëggee woon waaye yàlla dogalee na ko ci ay doomam ñoom it yàlla na leen yàlla fay bi dee lim tagg ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu loolu xaali wax na ko léegi kenn mënu koo jeexal ndax xam nga bu fekkoon ne da ngay tagg tuuti taxaw waaye moom daf ne bu fekkee ne nit ñi am na yenn asraar ak yenn awraat moom tagg Seydina Cheikh loolu rek mooy ay xelaatam in kaana linnaasi awraadun wa asraaru fali fii madhi cheikhi afkaaru mu ne bu dee nit ñi am nañ ay awraad ak i asraar moom léppam jël na ko def ko ci tagg Cheikh na Ahmada Tidiane Cherif radiyallahu anhu moo tax nag yàlla mayoon ko ci Seydina Cheikh lu maytoon kenn ndax maam Khalifa Niass radiyallahu anhu dem na Caameen Waalo fekk ñi koy bayal tool ci barke Cheikh na Ahmada Tidiane Cherif radiyallahu anhu jigéen goo xam ne nii dafa togg laax andi ca mbay ma bi mu ñëwee maam Khalifa bi mu lekkee ci laax bi neex lool mu ne ana kan moo togg kii ñu ne ko meer la woo moo ko togg mu ne mbaa am na doom ñu ne ko déedéet kooku duut kuy am doom ndax kooku magee na léegi dañ koo jox góor gu ñuy wax Ahmad Alima rek mu nekk ak moom ndax def sunna si ndax mag ñi dañ daan bañ toog rek bañ a def sunnaay sëy daal ndax sëy sunna la maam Khalifa ne aha kay dana am doom Cheikh Tidiane wax na ma ko Cherif radiyallahu anhu dana am benn doom bu góor boo xam ne ku siiw lay doon ku màgg lay doon te ku nit ñi xam lay doon ku barkeel lay doon kooku nag mooy alaaji Mbay Lawo Jóob bi ko yaayam di jur fekk na mu am juróom benn fukki at ak ñaar ci barke maam Khalifa Niass radiyallahu anhu kon maam Khalifa Niass ci barke Cheikh na Ahmada Tidiane Cherif radiyallahu anhu yàlla mayoon na ko ci loolu am na benn doctoram bu ñu doon wax alaaji Badu dafa amoon benn soxnaam bi mu ko defeelee maanaam bi mu ko paasee rajo mu xool ni kii nii dootu dundaat ci kaw suuf lu mat juróom benn weer maanaam dafa war a génn àddina fii ak juróom benn weer comme moom docteur la nag mu xool yeneen médecins yi jox leen ñoom it ñu xool biñ defee passé rajo gis comme li mu gis résultat bi di benn mooy ndaw si du dundaat lu mat juróom benn weer mu jaaxle ci lool waaye mu xalaat ne naa ko wax maam Khalifa Niass rek ba xam yëgal ko ko bi mu ko waxee maam Khalifa Niass mu ne ko waa baax na demal bu suba ak jàmm bi mu ñëwee suba mu ne ko waaw dana dundaat de boo demee nga def nangam ak nangam ndaw soosu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu kañ la génn àddina 1959 soxna soosu mu ngi génn àddina 1988 te docteur yu juróom benn weer la ñu waxoon maam Khalifa ci barke Cheikh na Ahmada Tidiane Cherif radiyallahu anhu bi mu waxee waa ji li muy def ndaw si dundaat na presque gannaaw bu maam Khalifa génn àddina fanweeri at jëkkër ji sax moo ko jëkk gaañu jëkkër ji gaañu na ba am 17 ans presque ndax jëkkër ji moo Balaaji Omar Niass ak Balaaji Babacar ñoo àndoon aji Màkka 1962 moom bi mu ñëwee ba ajee ba pare bi mu ñëwee ba aéroportu Jidda foofu la ko tension bi laalee bu ko defee foofu la faatoo ñu denc ko Jidda kon loolu dañ ciy xamee ne maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ci tagg yi ngeen di tagg ak bëgg ndax almahabbatu iksirun dafa nekk iksir boo xam ne nii lépp wa bihal asiru yasiru lu jafe lu nekk si lay yombee te moom yàlla daf ko defoon mahabba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaloon ko mahabba ci Cheikh na Ahmada Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci mahabba googu nag si la doon nampatal ay taalibeem ba bépp taalibe boo xam ne nii yaa ngi doon fréquenté maam Khalifa li muy njëkk a dindi ci yow mooy ñett yi mooy ay rëy ak kañaan ak réer ñett yi lay dindi ci yow def ci yow ñett
ñett yi mi njëkk a def ci yow mooy dikrullaahi ngay tudd yàlla foo toll ba mel ni maam Samba Kontay xam nga maam Khalifa Niass radiyallaahu anhu yàlla da ko defaloon tayul adkar maanaam mu mën laa jox fukki junniy salaatul fatih ak ñaar nga koy sikkar ci diiraa boo xam ne nii nit mën na see naan kaasu attaaya te du jeex yow nga ci sikkar si fukki junniy salaatul fatih ak ñaar loolu maam Khalifa Niass radiyallaahu anhu yàlla defaloon na ko yëmutoon ci moom nag mu doon koy sax ay taalibeem yenn yoo xam ne nii da leen koy sax ñii sikkar lu mat 12000 salaatul fatih ci diggante boo xam ne nii yow juróomi dërëmi gerte caaf bala nga koo lekk kooku jeexal 12000 salaatul fatih yi loolu yàlla defaloon na ko kon moom yàlla da ko defaloon ay jagle yu rëy rëy yoo xam ne nii képp koo xam ne ni jàpp nga ci moom jàpp nga ci jàppuwaay bu rëy kon li mu njëkk a def ci yow mooy dikrullaahi ak tafakkuru fillaahi sa xelaat yëpp ci yàlla nga koy jëmee waaye soo paree da ngay am almaarifatu billaahi ngay xamee ci yàlla nga xam ne nii lépp li ngay xam yaa ngi koy xamee ci yàlla loolu yàlla defaloon na ko yàlla defaloon ko itam jagle yu rëy ci Seexna Ahmada Tijaani Sharif radiyallaahu anhu te jagle boobu li koy gën a firndeel mooy keroog bi nga xamee ne nii noonu jóg na di ŋàññi tarixa Seexna Ahmada Tijaani Sharif radiyallaahu anhu ŋàññi ko ŋàññi tasaaroo xam nga ŋàññi yu gën a bon mooy nga ŋàññi nit ku baax koo xam ne nii turam yeggoon na fu ne ci mbaax koo xam ne ni ay taalibe ma fu ne nga ŋàññi ko ŋàññi yoo xam ne nii ŋàññi yu ñaaw la léegi nag nga tasaare loolu ci àddina bi loolu la Ibnu Mayaaba defoon ba loolu jaaxal ñu bëri leetar bi di dox ŋàññi ya di dox ba yegg si maam Khalifa Niass radiyallaahu anhu jaaree ci góor googu nga xam ne wóllëreem la woon xaritam muy maam Alaaji Ahmad Dem bu Sookoon borom Diyaa u Nayrayni mu yónnee ko bi mu ko yónnee maam Khalifa Niass radiyallaahu anhu mu ne dana ko defal ñetti bàmmeel maam Khalifa mu ne dana defal ñetti bàmmeel te loolu ñetti bàmmeel yëpp mu ngi ci biir Juyuusu Tullaa moo tax gis nga bi mu ko defalee ñetti bàmmeel yooyu Ibnu Mayaaba bi kay téere bi jot yi fekk na mu nekk Madinatul Munawwara booba daw na jógee Mauritanie jaar Maroc bi mu demee Maroc fekk fa Mawlaaya Abdul Hafiz kooku itam di ko seet ndax war na buur boobu noonu kooku itam di ko seet mu daw dem Arabie Saoudite xam nga Arabie Saoudite moom boo demee di ŋàññi Seexu Tijaan moom wala ngay ŋàññi Imaamul Busiri ñoom dañ lay fat comme ni ñuy fatee lem ñoom boobaa dañ lay bëgg dañ lay yëkkati waaye bu kawe parce que yow def nga lu rëy mooy ŋàññi nga Seexna Ahmad Tijaani Sharif radiyallaahu anhu wàññi nga la nga ŋàññe leen Imaamul Busiri wala Imaamul Suyuti ñooñu koo si ŋàññi boo demee mën nañ la financer ay milliards bi mu demee ñi téye ko Madinatul Munawwara waaye texaadi bu la dikkalee foo mën di fekk ndax maam Khalifa daf ne moom daf koy nànnal kaasu alkande mooy li asqihi bihi kaasa rada gam wax ci juyus kaasu alkande boobu nag foo mën di nekk dana la fa fekk moo tax bi ko mbokkam yu yotee téere bi ñëw fekk jugee na Mauritanie jugee na Maroc benn naar yot ko Madina bi mu ci jotee bi mu liiree téere bi biir juyus maam Khalifa si la ko defal ñetti bàmmeel yëpp benn bi mooy bi mu liiree téere bi dafa xam ne kii nii tontu na ko tontu bu bokkut ak yeneen yi ñu ko daan tontu ci ay xas wala ay saaga wala tontu yu mer waaye kii tontu na ko ci xam-xam te sart yëpp yi tax ñi nga xam ne ni tontom bi dana mat yëpp maam Khalifa dajale na ko mu xam ne nag moom am na problème. bàmmeel bu njëkk bi mooy bi mu liiree ba yegsi ci kaasa rada kaasu alkande boobu dafa am lu dugg ci biiram ci feebar tooke bu dugg ci biiram tooke boobu moo dem ba feeñ ci benn loxo bi médecin yi dagg loxo boobu suul ko benn bàmmeel a ngi noonu. waaye ndekete feebar bi jàll na ci biir yaram dem ba feeñ ci beneen tànk bi ñu daggaat tànk boobu suul ko mu mujj kon yaram meloo xam ne ni melo yu métti la waaye booba ñu ngi ko booleeg ñoo xam ne ni ñoo koy taxaw ba fa muy demee toilette fa la ko yëf yi attaqué nag foofa ña ko yoroon sax dañoo daw dem woote nit ñi ñëpp fekk ko xam ne kii mooy dayo alkande te laata muy dee xam nga yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku dee Madina ñi denc la baqin sa yaram aram na safara waaye moom laata muy dee dafa wax ne nañ ko denc jox fa mooy balluwaayu safara ci àddina fii nii jox fa la waxoon ne nañ ko denc foofu lañ ko denc moo tax kon kaasarada boobu yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nàndaloon Ubay moom la ko maam Khalifa nàndaloon Ubay keroog ca xare Uhud yonent bi moom dafa tëkkoon ne day rey yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam comme naka imaamu Sukayri ji radiyallaahu anhu wax Seydi Ahmad Sukayri ji mu ne fa qaala xayrul wara da'u shaqiya fa qad ataali asqihi kaasal baynal qawmi kaasarada mu ne dafa dikk ci nit ñi ma nàndal ko kaasu rada ci diggante ay mbokkam moom Ubay ndax daa wax day rey yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ak aw fasam woowu nga xam ne mu ngi ko doon préparé yonent bi di ko xonte juróomi kilo dugub ndax nee na si lay rey yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam si la ko dóor ci pottax bi ko dóoree ci pottax si la daanu déewut ci sensé nag dem na ba ci yoon wi waaye yonent bi comme naanal ko kaasu alkande rek faaw mu dee bi mu demee ba Sarifa foofu la faatoo moog li mu àndatoon yëpp foofu la alakoo kon kaas boobu yonent bi nàndaloon Ubay moom la maam Khalifa Niass radiyallaahu anhu def tawasul ci barke Seydina Cheikh radiyallaahu anhu nàndal ko noonu Seydina Cheikh bu muy Ibnu Mayaaba
kon loolu laa yëkkati woon ci kàddu yi ndax barkeele ko, ndax maa ngi jéggalu sax nag ndax fii ay kilifa ñoo fi nekk, ay borom xam-xam ñoo fi nekk, waaye am ak cofeel ak bëgg rek moo ñu dugal ci lii. waaye daal ñi ngi sant bu baax a baax di leen gërëm, di nuyu Baye Essa Ndiaye di ko sant bu baax a baax di ko gërëm ci wéttale gi nga xam ne ni mu ngi koy wéttale nit ñu baax ñi. du ma wax xale yi rek waaye moom lu baax lu nekk rek yorom a ngi ci, kon ñu ngi koy sant ci loolu bu baax a baax. ak sëriñ bi Baye El Hadj Mbaye Diop moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko ndokkeel. di jërëjëfal nag bu baax a baax xalifa Mouhamad Gueye moom ñoom As Mbaye ak ñoom Babacar Mbaye ak mboolem ñi nga xam ne nii ñu ngi wéttale xale yi daal, ndax nit itam soo nekkee ci lu baax bëgg nga wéttal loolu. kon ñi leen di wéttale ñoom it yàlla na yàlla dëgëral leen, yàlla sàmm leen, aar leen, dolli leen tawfiq ak taysir. kon loolu moo nekkoon kaddu yi, lépp lu ci jub ngeen xam ne ci mbaaxu yàlla la, bu amee lu ci dëng wala lu waroon a gën a leer te demeewul noonu ngeen xam ne ci sunu matt di la fekk te yooyu ñun lu gën a leer rek lañ ci jubloon. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.